مال ولا يستيقه على الحقيقة غير الله رب العالمين هو ربهم وسيدهم ومالكهم ومصلح أحوالهم هل مآلا فضلا منه لا وجوبا عليه الرحمن رحمة وعامة لإباد المؤمنين والكافرين في الدنيا رحيم رحمة وخاصة لإباد المؤمنين في الآخر ملك يوم الدين أنت مالك اليوم الذي لا ينفع فيه إلى الدين أي يوم الآخر إياك نعبد أي لك نعبد وإياك نستعين أي نطلب منك العون اهدنا الصراط المستقيم أي وفقنا مع الصراط المستقيم طريقة العلم والهدى لا طريق الجهل والهوى صراط الذين أنعمت عليهم أي وفقنا مع أصحاب كمال الإيمان كمال الأنبياء والأولياء غير المغضوب عليهم كاليهود والنصارى ولا الضالين يخوم أدلهم ولا ترى هداية ولا طريق الضلالة آمين يا رحمن يا رحيم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وسلم وعبد شيخنا أحمد بن محمد بن حبيب الله ما نواه لنفسه وعبد أمة رسول الله صلى الله عليه وسلم ما نواه أحمد بن محمد بن حبيب الله لهم آمين بك جلدي بك طالبي ginaaw bu santé sunu borom mi nga xamné mo nu may ñu mëna jokkolante ay kaddu ci lool ay déplacement yu def ñun ñepp no ngi julli ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam tay ñaanal cheikhul khadim ñaanam bi nga xamné moko bindaloon bopam jox ko kilifa ne ko nak mako ñaanal boma dé ñaanal muy neena na koy wax ne ko limu bëgg moko xam yalla nako yalla defal waye limu yéene ummatul islam gep yalla leen ko yalla defal kon ñaan gogou non ñaan képp ku bokk ci ummatul islam rek yalla defal lako ñu fasiyene waxtaan ci jëmum joju nga xamné geej la go xamné amul tefess geej la go xamanteni amul ghaaya wala intihaa lahu ñu bëgg la diki dimbulenté ak mbokk talibé suñu mbokk talibé bu baami Seyd Abdul Aziz ak soxnam sa woon mu tambali ko tay parce que yene saxal ngir yalla ak jëmm Serigne Touba xam nga ni yaronte bi sallallahu alayhi wasallam da fay wax ne ma taraka sallallahu alayhi wasallam sayyidi bi qaribuna ila allah illa dallana alayhi yaronte bi sallallahu alayhi wasallam amul lenn luy jégalé jamm ñi yalla wala mu leen di défar wala mu leen di jëriñ te tektlu ko mbinde fi wala shay'in yub'iduna anhu ila asarna minhu amul len luy yak nit wala mu koy soril yalla wala mu koy lor te lolou yit xamle wu fama rahila ila allah ta'ala atataraka an-nas ala ad-din al-qawim wa minhaj al-mustaqim rasulullah sallallahu alayhi wasallam jogew fi dem wuyti sunu borom te bayyi wu fi dine ju leer ak method ak doxalin yo xamanteni bu ci nit ñi teñko jam am ci mbinde yep aduna gi ñu nek al-akhirah gënu jëm ñu ngi jëlé ci sallallahu alayhi wasallam mu wax né la khatraktukum ala millatil baydai naharuha kalaylaha wa laylaha kanahariha bayina len ak dina ju leex tal jo xamanteni buddem yi melne ne beccëgëm yi melne ne buddem yi lool nak ay wax la jo xamanteni ndax ku na xamna né yoonte yalla Musa alayhi salam ak yoonte yalla Isa bu lu doon misal day melne Isa dafa indi guddi Musa indi beccëk motax leen dalol bañ mu dalol motax mu ne kero ba yalla wacce al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa radditu lakum islamu dinan wonne dine ji matna tax ku ne xamna ne bid'a muy sos dine gi nanguko te dinu na yeen mabni ala naqli la munasibati al aqli rasulullah da fay wax ne dañ ko saxal ci toxal waye ken saxaluko ci am xel ak xalat yonent bi sallallahu alayhi wasallam gi wax ne kero sayna abou bakr bi yalla waxe ay bi sahaba yeb lo bekk mom mu joy ñeem ci yonent bi abou bakr bi deg ay batay mom amna lu ko metti lor yonent bi ne dem leen ngeen laaj ko abou bakr bon xam xam la ba nu dikke ci abou bakr mom leen leen li ngeen yek ak limuy da bokku xamal leen ne ginaaw mat manki rek ci muccu comme yalla xam leen diine ji matna ginaaw mat manki rek ci muccu ndax xamna ne koko motax ba mu dikke lam ke tek mom rasulullah moy da leena xamal ne fala bu leen di beug
bulen di bëgg mukk baqa'u rasuli ba'da an balagha risalatuhu bulen di bëgg ndaw lo xamne yalla ko yoni dina bam jotale mission bam jeex bulen di bëgg ak dessam ci seen bir wala baqa'u man ba'da amana ama al amin ba'da ada al amanata nit bu joxe amana wala li doxon suñu digënté ak suñu borom mu léral lepp ba yépp lér néna bulen di bëgg itam ak dessu jëm joju dina bam matalé amanatu rabbi ki jamono yoy rek la di junjul xam lay ne bayina dina ci ay yoxo waxna ay nitu yalla yu bari yu ñew ginaawam ba ci ki ñuy bëgg waxtane mu cheikhul khadim suma waxe ne yonent bi bayu fi dara lu wara won nit ñi te wonu leen ko yel ben waxtane yu tay motam bëggul ko def ci addi ci nga xamne mom ci jëm bopam junjul na ci dikku serigne touba gi jamono xam la ci yit njariñ limuy doon ci mbinde fi mo wax ne aïcha net ne lim mu jox ki lamagne moy touba liman balla xami arab yahta bahda afi suma tuddé at ba jundé am ci témèr témèr ñentel ba ñakoy fekké taxé ñel le serigne touba ki témèr ñaar témèr juroom ñaar fukul gëné aduna bi ga dégg tigé jul ak juroom ñaar dundé nok sému am tassali fanwér at témèr ñentel bi rasulallah do wax ci ñël ben gëna taxaw woté wotem bi war sey musa ka da ngay deg man touba li wan bala xam modi yen ban yenon khutbu yer ak labda ngay atanun ko moko raw moko fa raw gaaya bobo yenent bi xamna ni akhir zaman lendem gi ak dole ji puissance non yalla yi waye gis na ne bobaba yalla wajal na jëm ju magu tedd ji waxtane ngir mu jëlenu ci lendem koko motax cheikh mohamadou kuntu bu njaata kenn ki magi talibé xiar nako fi ci njaasan muneko ku ci serigne muneko serigne touba bi sanki muneko tuuk ko xana xamone an la tabaaraku wa ta'ala kasafa li awliyaahi an maqam aziz wa lam yanahu ila bi bala'in min ahsami al balwa wa lam yatarasa ila sayyuka muneko xana xamone yalla dafa wunni won maqam bo xamne lu unique la ben maqam bu reuy bo xamne ben rek la ko am doko bokondo ken waye disa ay yenn ba ak nattu yeko yalla jaye taxna ba kero serigne waja rek serigne touba mo poser candidature muneko lolo ko yobbu ci geejgi dene dir ci saliman khaliman cheikh ahmadou kuntu motax muy wax mom serigne touba ne sama may yima yalla may ramahu qabli al mada wa kallu mbolim bindi fi soxla na ko waye dano lott ki likoy joxe limam man serigne touba waye doore joju ko yalla doxone ngir liggeyal mustafa mi nga xamne day wax ne rama rasulullah min ilahi kawni qaddimahu abdullah rasulullah sakku ci yalla ngir ma ñew jaamu yalla liggeyal mustafa ci midde fi wolumu ba denk ma xetam yalla wolumu ba denk ma dinem ci motax khayru khalqillah da nga deg hadith yu bari yo xamanteni amna bo xam day waxane ad-din bada khariban fa sayahudu khariban fa tuba lil khurabai mune dine ci tumuranke la ko fekkon de tumuranke ji wat ba yeggat fam ko fekkon waye bu boba nak fa tuba lil khurabai ñal na way tumuranke tuba tumuranke serigne touba yi mom defena umpul ko yalla bint fan wer at ak ñatt yo xamne sing assis fana nu ko tuba genn guti gina bi ko sing modou sa jere jaay yob ko tuba yu denj ko fan wer at ak ñatt tumuranke ko mu xat xat mu rasul motax saabi dañ ne ko man wax wama ahmalu man hum wama ahmalu wa tuba ñoy ñam ñi ngay askanal tuba mu ne allazina moy ñi nga xamne yaslahuna ma afsaduhu nas min sunnati lepp lu nit ñi yakoon ci sama sunna ci ñokoy defarat wax na it ne tuba lil mukhlisina tuba ñel na way selali sahabay dagalon ko ñen ñoy wa tuba ñi ngay wax mu ne ulay ke masabihul huda ñoy lamp bi nga xamne ci ñom la yalla yone ak ñu yeen jël li kul fitna su suluma yi te lepp luy fitna yi lendem muy shaytané ki bokkam ak lepp lu bon ñoy jankonté mom serigne touba fitna yoy nga xamanteni moy lendem mi defi ci kaw fofu kul fitna suluma rawahu tabarani ibn umar ñu ko jël ki tabarani mu jël ko ci ibn umar sallallahu alayhi wasallam dañul di wax ci lolou dafa wax touba li sabiqin ila zillullah yawma la zill ila zilluhu mune touba di ñen la nga xamne ñoy jitu ci kepparu yalla ga kero ba nga xamanteni du am genn ker budul kepparu nga ñu laaj ko man hum ñan ñoy wa touba mune allazina isha'atul haqq khabiluhu wa isha'su'ilu basalu dañu ño xamne ku leen jox deug ñu nang ko waye bo leen laage deugit ñu jox nako wallazina yahkumuna linasika ukmuhum li anfusihim
ci mom ma ngi bëgg lepp dess fi xamni dara neeku fi lu yalla teklu fu mënta nek ñak amul respect yépp da lay war képp ko am xam xam ci ñaari xam xam yi may wax di xolé ñaari bëtt baña xolé benn bëtt doxé ñaari tank baña xolé benn tank Serigne Touba ku ne xam na né mom day wax né wa kullu wirdin yurdul murida li hadratillahi falan yahida shiwar tamada jilani amin tamada ahmad tijani aw li shiwahuma min akhtabi is kullun qatan ala sawabi nena bepp werd bu nit jël jëfëndiko ko da na womat ba yobul ci sa borom mune mo xam nga jël ko ci cheikh abdou khadir jilani wala nga jël ko ci cheikh ahmad tijani ndax kenn ku ne ci ñoom nena day wom bindé fi diko womat diko jëme ci borom lolu nak boko jangé ci masalib mune kenn ku ne ci ñoom yadul muride ila ta'ati rabbil arshi ne kenn ku ne ci ñoom it day womat minde fi len yobbu ci borom bindé fi lolu moy li taxone khadim rasul di wax lolu kul muride la wax wedd wo japp ci murid la tuddé julit yépp kon képp ku ci genn sa bop bamuy wax li bobu wotégul yoonu murid kul wedd yoonu murid dal hadratillahi ci wan tamara jilal ibn tamara ahmad tijan bako seigne toy bind aw li ci wax ba min aktabi te jeul na ci serigne touba cheikh salim mbake mune ma ñun mouride ay tiyan lañu ay khadir lañu kon bu ne tiyan ay mouride lañu serigne salim ko fi doon doon yeesal yonam bi taxaw na ñun ay khadir lañu ay tiyan lañu mako laaj ne ko mbake ñu ko doone mune ma tiyan ak khadir mo ci saanal yonu mouride te jogu ci te serigne abdoulane mbake ku ne deggone lim fi wax te bobu ku ne xam na ne kaddu serigne touba doon bu moy khalifa sallallahu alaihi wasallam ne tiyan khadir mouride dafa melni ñett doomi day ki ñuul ki xex ki xereer dal ko wolbeuti ko ci ñoom ñett ñoy bëgg tam morom ja ma ngi tam bopam lolu motax rasulullah daana wax ne dañu wara sant yalla ñun ñi nga xamne dañu fekke jamonoom ci ndax daana wax ay bari bari yo xamanteni de ki wax muccu jam wa akhirin minhum lama yasuq asisul akim zalika fadlullah yuti man yasha wa la yufal alim ci sotu juma bi ay bi wacce arabiy bi ben mu nekkon ci wax yonent bi daf ko ne wa man humul akhirin ñen ñoy way muccu yalla lay wax fek Serigne Touba khadim rasul bu dikke jamono ñak wuté gek yonent bi ay taxaway danaka ndax tan gi mu ko tan yabal ko fi ngemb ko ñaanal ko ar ko diko liggeelo jox ko ay bagasam ndax day wax ni tarabtu bi anni kayisun binti bahihi wa anni rayanun bi asfamiyahi man Serigne Touba ño bok aw musin mak mom man Serigne Touba ño bok lu ñuy saf kuma ñam mel na ko ñam kep kuma gis mel nga ne ko gis motax jamono ji day wax ne kul non taxal xob ye ka sax bi abdou wara ko ci man nga mel ne ko andon ak rasulullah tax gis giñu gis rasulullah ci gis ngi serigne touba non la don yent bi rasatan kamil biñ ko laye arab bi ne ko man mul akhirin bobu salman faris ngi tokki wetam nit ku ñu leewul mu dal di japp ci loxof salman faris mo rasulullah fa xasa bi yedd salman faris mu ne law kan diinu fi sobi yalla na la ki de bu diine ne kon ci bidiw bu mujj ci bidiw dana ko am mom nit ku ñuul ki wacc jamono ci mujju jamono jox ci akhirina yoy may wax bilal ibn rabah net li hadith bu melni mom itam kharajo al muslim ak bukhari mu ne bilal dafa wax ne qalu kunna sa julusan inda nabi sallallahu alaihi wasallam ñongi togo yonent bi am ku laaj yonent bi li mu wax ne ngeene yi yalla yelale way way mujji akhirina minhum lama yalaku bi wa asis akum salika fadla yuti man al jasa bilal neena mu daal di jekk jekk ne law kaanal iman inda surya la naawaluhu rajulun min haulaay neena daa daal di jàppaat ci loxo nit ku ñuul lay doon la wax ne bu diine ngëm yàlla bu nekkoon ci surya ki bi di mujj boobee dana ko dellu si jamono noonu la junje alayhi xeyru salawatullahi an mahawiya samirtu rasulullahi salaa sallam yaqulu laa yazaalu taifatu min ummati qaaimatu bi amrillahi laa yadurhum man xasan lahum man khalafou yonent bi neena da dul dañ mukk ci sama xéer bi di am jëm yo xamne dañuy nekkal yalla ci kaw suuf neena hum zaairuna ala an-nas sulatu min al-awwalina wa sulatu min al-akhirina wax ne dana nek ci ñeek nek yi muju an sahih al-bukhari yeneen ci yonent bi wax na ummati kalmatar sama xéer bi no melni taw buñ ko laagee dafa wax mom rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yadri khayrun fil awwalihi am fi akhirih mu ne taw bi kenn xamul yiw daal ci njëlbeen gën ak mujj taw bi yëpp po am njëri anas ibn malik ngi wax ne laa yudri kenn xamul taw bi bu njëkk bi ak mujj bi bu ci gën moo tax cheikhul khadim
wax ju mag ju tedd joju ngay deg yanant bi di wax ni yan fo ummati nabna aziman bu dikke jamono mom nit ku ñu koku dana jeriñ sama xeer wi jeriñ yu ruy lam yette sa mi man xamli hi te du meuna jappandi mu ci ñi nga xamni dañ ko jitu won xam nga yim fenti lu melni xasaay tammi ak bagay ak jeriñ yim ci wax te ñom fekkuñ ko yoyo tax mu wax ne du meuna jappandi ci ñu fekkuul jamono te shariatul islam sallallahu alayhi wasallam neena dana dem ba doon ñet témir sax xaj ak fuk ak ñet comme ni yoonenti doone ñet témir fuk ak ñet la yakha abdu biha rabban illa dakhala aljanna way neena shariatu bo ci top rek da nga dem aljanna kon nitu yalla yi ñi fi wote ay tarikh yep waye ki nga xamne nak bil mustafa ki darege rasulullah sallallahu alayhi wasallam la wax ne nawaitu ma yajdu sunnatu kharrawa inni ahmadu dafa wax ne itam man serigne touba wa sunnatu insha allah rabbi ubayyin bil mustaqada li bil mustafa sharha tawakkaltu abdan khadiman la ara sharha yonenti bi mom shariatu bopam ba xam nga yonenti bu de ñettim fu gan moy den ko indi sharia ki sama sharia bi den ko def ñett temiri xaj ak fu ko ñett comme yonenti kenn ku ne am ci ko don waye ki don yonenti bi sallallahu alayhi wasallam xam li da delo bu mu ci boy boy bay wax ne ku aji ci man ak ku aji ci mom ak fekk jamono ak ko gis ak ku gis yonenti bi ben la lolu dafa ma di baye xel tawakkaltu ala llahi man khada li bil mustafa sarha abdan khadiman la ara sarha ala llahi man li khada bil mustafa sarha tawakkaltu abdan khadiman la ara sarha muni sayyidatu muhammad di don ñet temir xaj ak fuk ak ñet xaj waye ñepp daxalal jannati ku ci soobu ci ben ci yoy neen nga dug aljan waye mom alayhi salatu wassalam day wax ne serigne touba mi day wax mom serigne touba ne is akramul ibadi indallahi aktharum taqwa bil istibah bagn nga wedd rek jëmum ci bu ndax ki gëna ragal yalla ci minif yi moy ki gën ci yalla yonenti bi da wax ne ñuul ak wex gënante wu ci ñoo ngi gënante ci ragal yalla wala ci yubu sabatu jismi sabatal fata wasu afabi seigne touba di wax nit ku ñuul wu ci tax nit ki deg am ñaaw deg wala mu gatt ko wala mu ñaaw gis ci wala mu gatt leko ndax wax ne isubama urifatan mo kharama khaba man qabluhu asura bari yalla yalla andi jamm mu jë ñew ñu jitu wul for ci yoonu lo xamanteni ñoom gisulu ko ma ngi wax li yalla dibi wax ci ba akhirina minhum ci aybe ne du jappandi ci ñoom ñi dik ginaaw mom la seigne touba fatale fi mu ne bari yalla ku jaar ci mbedd ba jall ni romb ci ginaawum for for la mbedd lo xamne tek na ka tagam te gisuko mu ne bu leen jël mukk ngeen li yalla di ko jëg leen ni jitu wul fa tejala ne da ngeen dire wala tukhasa fa la dakhla la bi ci taqaddum fa fa tejala isubu uri fatan ma kharama qabla qablu wasula فكل فتلو خا يبدو امام الوبلي ولا فرق لا تل شي تو ادم نباي مثال نه موم وامل كي نجارين يا الله يم يوف وامي نانا واي مسي بن داك موي تاو بو نياب نيابال موي جيت وامي واي نانا غني لي ماغي تا وامي واخ لي يونتي بي موجي يونتي غنتي نانا بو فكه دما موجي كي ني في دون واتي دي ليغي ديني يا الله جي تي غنتي نانا نياب بو نيابال تي موي جيت وامي واي غني لي دك ماغي وامي motax mu ne wala tanasa ina nasmi tasdarina tal hadith ummati kal matar mo ne day faral di wax wax jo xamanteni dama ci fatali wax rasulallahi motax dana won sama xel bi da melni taw motax serigne touba ne bu len jël lima yor diko weddi kawni khasir al bahi fi sarjil ñak dima ñak jang ci dem ma sam jang dim ma ganar dim ma jang ben rew arab bu mu tax nga doy de limay wax كوني قصير الباي في سرجيل ان اخسي في كوني من السودان لما ينفق يول بمتخ موك لما يجانجل يلكو ساغال دا يونت بي كو جانجلو دا فا خني لوب بي مو نوير بي نوري الوحي سما لير خول ماغي جوغي سي وحي تا يال داف ني وحي كومو داف كوم نور كوم اي تخ اني هو ان هو الى وحي يوحا كو خامي لوم وخ يالا وخ مو كايشي بي مول حامي وخ سما نياو خيل دا فاي لو يالا اسبيراسيون يالا لا يوف waxuma ci sama xalaati bopp man Serigne Touba motax waxam yoyu ma bëgg ñun ñëpp daal ñu bayyi xel ne jëm ju mag ju tedd ji leen bëgg waxtaane dama tambalé waxtaane nak ki khayru khalqullah mi nga xamné lim doon junju te ñëpp man ci gis ne ku tedd ki rek la doon wax ñu ubbé ko waxtaane tay ñaan mbokk talibé yépp mbokk julli yépp bokku jariñoko yalla defal nako liggéey bu sel bo xam dinañ ci jariñ ci képp koy dégg wassalamu alaykum ورحمة الله تعالى وبركاته.